رمضان سايوديك إندل نؤي يك يسيا. assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bii tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. mbokk jullit yi mbokk yi topp chaîne bi Da'wa TV noo ngi amaan mbégte di leen nuyu ci nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ni ngeen ko xamee ci jotaay yi nga xam ni moom lañu tàmbali muy jotaay yu jëm ci alqur'an ñu dippee ko asmaa'ul qur'ani wa sifaatuhu fi dhilaali alqur'an turi alqur'an yi ak ay melokaanam ci biir alqur'an di ci ànd ak seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Rachid hafidahullahu taala. ci jotaay bi jàll ñu doon waxtaane melokaan wi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala jox na ko téeréem bi muy mubaarak muy téere bi dafa barkeel andi woon ci ay njëriñ yu am solo ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. tey ci jotaay bi tey bi incha allah noo ngi indi beneen melokaan buñ bëgg a waxtaane muy maw'ida. xam naa dañuy jox suñu Xaadim kàddu gi mu nuyoo ba defee mu ñëwal ñu ci melo woowu borom bi subhanahu wa taala jox téeréem bi muy maw'ida. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. sëñ Cheikh noo ngi nuyu mboolem ñi topp jataay bi taam yéenay jariñu ci ndax njariñ moom ab jullit waru ko bàyyi fenn rawatina njariñ luy bàyyi ko ci sunu borom yàlla subhanahu wa taala di jaar ci téeréem bi. dëgg la noo ngi ci meloy sunu borom yi subhanahu wa taala meloy alquran yi laa bëgg a wax tey jii noo ngi ci weneenu melo woo xam ne yàlla melal na ko alquran ci ay warab yu bari. borom bi xamle na ne daf nuy waar moom yàlla te ci téere bi la nuy waare. wadkuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi walxikmati ya'izukum bi. nee na day leen tudd ak di fàttaliku xéewal yàlla yi nga xam ne yàlla nga ko booleeg yéen mu nekk ay xéewal yoo xam ne ci yàlla la bàyyi ko waaye ngeen di fàttaliku waale itam lii yàlla wàcce muy alquran di alkitab ak la nga xam ne moo ñëw ànd ak alquran di ko leeral wal xikma mu ne ci ñaar yooyu la borom bi di waare jaam ñi ya'izukum bi. borom bi subhanahu wa taala itam nee na lii day muy alquran ak leeral la gu jëm ci nit ñi waaye ak njub la waaye ak waare la. hada bayaanun linnaas wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin. ak njub la waaye ak waare la boo xam ne mi ngi jëm ci ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla.
borom bi del wax ne yaa ayyuhan naasu qad jaatkum maw'izatum min rabbikum yéen nit ñi seen borom mi leen bind moom leen di doxal seeni mbir day ak waare bàyyi ko na leen fa moom. waare nag mooy loo xam ne day tooyal xol, loo xam ne day tax xol di yëg yàlla subhanahu wa taala, day tax xol di ragal ak a jàq ak a tiit. ndax booy jàng alxuraan léeg-léeg nga dajeeg laay yoo xam ne dëgg-dëgg dana la tiitloo, dëgg-dëgg dana la jàqaloo, waaye dana la ragalloo. gannaaw yow da ngay dund te deewagoo te xamoo sa mujj, gannaaw da ngay dund te deewagoo te xamoo boo dajeeg yàlla nan lay demee. seytaane mi ngi fi mën a yàqalaate lool, bakkanite mi ngi fi mën a digle lu ñaaw lool, waaye àddina itam nekk fi mën a wore lool. yooyu yëpp xamoo ndax da nga ci muccam déet, faaw nga ànd ak njàqare, ànd ak tiit. rawatina bu fekkee da ngay jàng alxuraan yàlla di la wax ñoo xam ne amoon nañu xam-xam waaye dañoo mujj tarxiis. watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atba'ahu shaytaan fa kaana min alxaawiin. te kooka borom mi nee na man maa ko joxoon sunuy laaya, waaye rek mu xëy rek daal di summeeku mel na jaan. seytaan daat koy jekku, seytaan daat koy jekku. kon koo xam ne daa xam ba noppal batiku bàyyi lam xam ci saar wii di al aaraaf, iblis lañ ci njëkk a tudd, mooy xisa biñ ci njëkk a tudd digganteem ak sunu maam Aadama. iblis réerewut, xam na, waaye ak rëy moo ko jàpp. waaye xisa biñ mujj a tudd itam ci saar wi boroom xam-xam la boo xam ne daa xam ba wëlbatiku seytaane man ko. bu la alxuraan dee jàngal loolu nag mi ngi lay waar, bu lay digal lu baax mi ngi lay waar, bu lay tere lu bon mi ngi lay waar. su dee sax da lay tudd ku baax koo xam ne da doon waar doomam dana la jàngalaale naka la ñuy waaraatee. wa laqad aatinaa luqmaana alxikmata an ushkur lillah. daa wax ne fàttalikul ba luqmaan di waar doom ja. wa id qaala luqmaanu libnihi wa huwa ya'izu. daanaka xaw na laa jàngal moom yàlla kuy waare nooy waaree. waar nit ci bàyyiloo ko ak bokkaale yàlla. yaa bunayya laa tushrik billah. waar nit ci bëgg mu am ngëm yàlla gu wér. waar nit ci bëgg mu jaamu yàlla. yaa bunayya aqimi salaa. waar nit ci bëgg muy digle lu baax di tere lu bon. waar nit ci bëgg muy muñ lépp lu ko dal. waar nit ngir mu am ay jikko yu rafet, bañ a yëg boppam. wala tusaa'ir xaddaka linnaas. waar nit mu bañ a jàpp moom nit ki ne kenn la mbaa dara la ba tax di dox di ko wane. wala tamshi fil ardi maraha. waar nit ci mu suufeel kàddoom, wayefal ko, bañ a ŋàllee ko. lépp xeetu waare la. boo jëloon alxuraan lépp mën nga ko tuddee ak waare. yàlla nee na caay li ma leen di waaree rafet. inna allaha ni'ma ya'izukum bi. borom bi day am na solo lool te baax na lool li nga xam ne ci la leen di waar. waare googu suñ seex njëriñ li mooy su doon ne bu ñu jotee ak waare gu bàyyi ko ci yàlla ñu waaru fa saasa jëf mbaa ñu bàyyi la waare ga bëgg ñu jëf ko mbaa la waare ga bëgg ñu bàyyi ko kon de mu gën ci nun
walaw annahum faalu maa yuwazuuna bi la kaana xayran lahum te itam moo lay gën a dëgëral ci li nga nekk wa ashadda tasbita te borom bi nee na dinaa la gindi su boobaa teg la ci yoon woo xam ne wu jub xocc lay doon wa idan la aataynahum min ladunna ajran azima wala hadaynahum siratan mustaqima borom bi subhanahu wa taala nee na alquran day waar ñi nga xam ne si dañoo ragal yàlla kon ku ragal yàlla di jàng alquran day waaru loolu moo tax ci mbaaxu yàlla mu indil nu alquran mu nuy waar bu ñu demee ba am nit ñoo xam ne dañ ñoo rus ba ma ñemewuñ ñoo waar wala dañ ñoo waggar ba ñemewuñ ñoo waar kon nuy jàng alquran dinu waar yàlla ñëpp lay waar dana waaru bi yonent dana waaru waliyu dana waar sax nit ku yema maay nii rek te waar googu yàlla di la waar day tax nga baax day tax nga sori ak mbon day tax nga gën a jege yàlla subhanahu wa ta'ala seetlul ki doon jàng alquran Muhammad al-Munkandir ba agsi ci wa badalahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibun mu waaru mën a tuta jàll fa yàlla di wax ne am na ñooñ ëllëg day leer nañ fi ñoom ci ne ndekete lañ jortoon demiwut noonu muy jooy jàq ba ak njabootam dem wooyi ab xaritam ngir lee mu man koo jële ci jooy yooyu waaye ba xarit ba ñëwee di ko luñutu ak di ko laaju bam leeral ko laay ji nga xam ne ci la amee jafe-jafe xarit ba itam da koo fekk siwaat ci yooyu baraana kuy jàng alxuraan ba àgg ci laay joo xam na ko laay ja waare loolu daa bàyyi ci moom ay jeexit ba nga xam ne boo ko xoolee rek yaakaar daa wéradi ndi ko alxasanul basri daan waxe naan ñooñu nga xam ne yamshuuna ala ardi hawna dara jotu leen waaye am njàqare rek moo leen jàpp dëgmal faatu xamuñu nu muy tëddee xamuñu ruugi nan lay génne xamuñu ba xam liñ doon def des na ko nangu wala duñ ko nangu dëgmal bàmmeel xamuñu dañuy tontu laaja wala duñ tontu laaja dëgmal almawazin alqista ñu war caa mandaxe seeni jëf te xamuñu ba xam yan mooy lëng lu cay gën a bëri jëf ju baax jaay gën a bëri jëf ju baax ja ndax du am yu ko rax ba tax mu yàqu yooyu yëpp da leen di tilloo da leen di jàqaloo am ci ñoo xam ne yegg nañ fu kawe ci mbaax ak ragal yàlla waaye teewut dañuy ànd ak njàqare alquran nee na walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusaari'uuna fi lxayrat wa hum laha saabiqun sunday Aïcha dafa laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax laay ji day wax ak ñi nga xam ne dañuy sàcc ak di njaalo mu ne ko laa yabnata Siddiq waaye ñi mooy ñi nga xam ne dañuy woor di julli buñ noppee tiit ndax yàlla dana ko nangu wala du ko nangu kon mbokk yi alxuraan ak waare la ku bëgg di waaru saa yu nekk ku bëgg sa xol di tiit saa yu nekk deel jàng alxuraanul karim wa laqad anzalna ilayka ayatin mubayyinat suratu nuur wa mathalan min alladina xalaw min qablikum wa maw'izatan lil muttaqin moom tudd naa ko yaa ayyuhan naasu qad jaatkum maw'izatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur waare gii di alxuraan ku munta waar sala kenn mu ko mën a waar ku alxuraan munta waar dara mun laa waar yàlla nag dafa jël waare yi def ko ñaari xeet am na waare goo xam ne ci téeréem bi la ko def am geneen waare goo xam ne si ci kaw noom bi la ko def te mu tiitloo nit ñi jekki-jekki rek jant bi muuru jekki-jekki rek suuf si yëngu wa ma nursul bil ayati illa taxwifa jublu mooy ci lu may tiitloo nit ñi ak ragal loo leen waar leen ànd ak nit di jaxasoo moom ba yàgg mu xëy ne këlëng faatu ci say loxo loolu den sëkk ak waare dugg ci armeel yi fekk fa ay fukki junni bàmmeel ñëpp tëdd am te ñoo xam ne li ñu yilifoon fii ci kaw suuf buñ masaan di dox la leen di topp
gàngoor ga leen di topp tey lépp ne tekk lépp ne nemm lépp ne selaw loolu kum doyut ak waare ba tax nga nekkaat ci sa reewande mbaa nga nekk ci say bopp dëgg-dëgg sa xol dafa dee waaye bu xol bi dundoon tuuti rek da nga mën a waaru moo tax alxuraan ki muy waar mooy ko xam ne xol ba day dund li tundira man kaana hayya ki nga xam ne xol bi day am lu muy dund kooku moom nga mën a waar ci alxuraan mu mën a waaru waaye ku dee moom ku ne xam ne boo ko kaataa du ko yëg ndax yëg-yëg bi nekk ci xol bi ba tax muy yëg boroomam mooy tax nga delloo ko ci yàlla mu tiit am na ñooñ nag boo leen waxoon ne leen ragal leen yàlla mooy bëgg leen a waar ak rëy day ñëw ñuy jaay jom axadatul izzatu bil ism fa xasbuhu jahannam wala bi'sal mihaad kon nu taxawul foofu ñaan yàlla subhanahu wa taala dimbale nu ba alxuraan dinu waar guddi dinu waar bëccëg dinu teqaleeg sunuy bon ak sunuy ñaawteef waaye dinu booleeg yi nga xam ne yàlla da ko soxla ci noonu lool mooy ay jikko yu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Khadim ci leeral yu am solo yooyu ci melokaan yi nga xam ne solo si foo ko takk weesu na ko muy alquran waare la yàlla borom subhanahu wa taala dafa dégg am toog kon ba jotaay bi di ñëw ak jàmm incha allah ak waneen melokaan yàlla borom subhanahu wa taala moo doon lu tawfiq hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dara la ba tax di dox di ko wane wala tamshi fil ardi maraha waar nit ki mu suufeel kàddoom wayefal ko bañ a ngaan léegi bi nekk ci xolu bi ba tax muy yëg boroomam mooy tax nga delloo ko ci yàlla mu tiit am na ñooñ nag boo leen waxoon ne leen ragal leen yàlla mooy bëgg leen a waar ak rëy day ñëw ñuy jaay jom axadatul izzatu bil ism fa xasbuhu jahannam wala bi'sal mihaad kon nu taxawul foofu ñaan yàlla subhanahu wa taala dimbale nu ba alxuraan dinu waar guddi dinu waar bëccëg dinu teqaleeg sunuy bon ak sunuy ñaawteef waaye dinu booleeg yi nga xam ne yàlla da ko soxla ci noonu lool mooy ay jikko yu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu ci melokaan yi nga xam ne solo si foo ko takk weesu na ko muy alquran waare la yàlla borom subhanahu wa taala defal dégg ak topp kon mbokk yi ba jotaay bii di ñëw ak jàmm incha allah ak waneen melokaan ñaan borom subhanahu wa taala mu dolli nu tawfiq hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.